Je suis à la recherche de ma cousine. Elle s'appelle Ndambe. Elle habite dans le quartier. Eh, koñ bi amul ko tuddul Ndambe. Ndambe lekk laa ci xam. ñamal say tànk te delluwaat fa nga jóge woon. acam. ii sañ nga ci faal. mais Atumaan lu muy def sama kër heure ndogu. waa nijaay kon xamee nga Atumaan sama cousin bi. allo waaw booy naxamu waaw jarul ngeen may góolu de xam naa du ma mën a jaar waaye sam benn cousin mère moo fi ñëw gaañ lekk ndogu paa bi moo tax gàlle bi bañ ndogoo ba léegi kenn amul jàmm waaw waaw ndogu alaaji suluxu de la ko mère bi jox waaye ñu ngi koy waxuma la am nañ problème rek mais tey xam naa ne duñu fanaan si jàmm mais bàyyil ma bàyyi la xam naa dinañ déggoo tomorrow incha allah ok jaay fils. Oh là là, ma cousine, ton ndogu est vraiment très délicieux. Ndogu na ba suur. ah waa Atumaan naree sa jàmm yaa ko moom. Bien sûr, je vais bien digérer. Ton mari est vraiment très chanceux de t'avoir comme épouse. Sa loxo bi dafa saf. Ey, Atu xoolal waxal sa wax te génne ma si de. Mais c'est quoi ton problème, Alaaji Mbuluxu? ii yow koy waxal mbuluxu yow. Ndumbe dégg nga nu may woowee moo ngi yàq sama tur xam nga. ah nijaay bul ma rusloo kii sama cousin la nga war ko dalal nga toog sa ruq noonu di mer. sama yoon nekku ci laa la wax alaaji suluxu njaay laa tudd pour lan mu naan ma ay mbuluxu. Mais suluxu et mbuluxu, c'est la même chose. mais Atu yow mën nga bàyyi mbuluxu bi wala mënoo ko. Ok, pardon, bal ma ak maa la tooñ. xool ko mu naan baal ma ak leel bi di mel ni apayage. man Ndumbe ba léegi mënuma gëm ne kii sa cousin la wootal dëkk ba laajte kii waa Éthiopie la may ndróol mooy ñooñu daw ba jeex tàkk. nijaay nag man xàmmeetuma la de. yow iñaan gi kañ la dikkal yow daal Atumaan sa ndogu bi mu rekk rek moo la metti. waaye moo ma metti kay dangaa xam nu ma def ba lijjanti sama ndogu sama ginaar gi danga xam fu ma ko jëlee. yow mel ñu jàmm dépense yàllaa ko yor. waxuma loolu mais Ndumbe Atu mi kañ lay ñibbi. suba la waxoon lay ñibbi mais maa ko ne mu toog fi ba koor gi jeex. ii yow Ndumbe koo yab yow Atu mi nga xam ne lekk rek lay def nga bëgg mu toog fi 1 mois. Ndumbe Atu dafa am teeñaade kii mën na lekk mbana ceeb. Alaaji Mbuluxu, fan yi aw ma appétit, je ne mange pas beaucoup. waa yow ci lu ko dal waa Atu yow xanaa mënoo bàyyi mbuluxu bi. Ok, bal ma encore, pardon. eh je m'en fous de ton pardon laa la wax ak sa gémmiñ gi gudd gi ngay mel ni seku. yow nijaay nag lu ëpp tuuru. en bi nga jàppal Atumaan nii xam naa ko. li nga dégg de ba ma nekkee xale ba ma bëggoon takk rek moo la metti. ii fàttali nga ma yow kon c'est lui le fameux Atumaan le grand pédophile qui a voulu marier ma femme avant moi ba pare nga bëgg mu fanaan sama kër. Atu jógal génn sama kër. lève-toi avant que je ne te daj bëgg. xajal ma puusal. suluxu bul ko daj mbëkk yow tamit. non bàyyi ma daj ko mbëkk waay. non bul def loolu waay. bu leen ma tee. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.